salaamaaleykum sama gaay yi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di ñëwaat ak yéen tey ci beneen vidéo ñu nar a wax ci jongante bi nga xam ne ñu ngi koy xaar suba war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau ñu war ko amalee fii ci Thiès ci stade Lat Dior aju ci qualification CAN 2022 ñu toll ci 3e journée Sénégal war a dalal Guinée fii nii ci Thiès ñu nar cee joxe suñu xalaat ci ñaari équipe bi seen tolluwaay ak seen taxawaay waaye bu leen fàtte ba tey yéen ñi abonné nekkul ngeen abonné ci chaîne bi. tamit bu leen fàtte amee vidéo yi joxe seen xalaat ci commentaire yi yéen a ma gën a xam. waaw comme ni leen ko waxee woon gis nañ ni ndawi Aliou Cissé yi tàmbali nañoo tàggatu la ci stade Lat Dior ba nga xam ne fa la ñu war a amalee jogante boobu noonu donte que premier bis bi ñu tàggatu ñëpp ñëwoon waaye gis nañ ni beneen bis bi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liste bi yëpp ñëw nañ ñi ci desoon ñëpp ñëw nañ daal tàggatu ngir waajal jogante boobu noonu waaye dañuy dugg directement ci li nga xam ne mooy jogante boobu noonu wax taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ndawi Aliou Cissé yi. kon lan la ñuy mën a xaar ci ndawi Aliou Cissé yi lu ñu mën a xaar ci ndawi Aliou Cissé yi ci jongante boobu mënuñ cee xaar leneen la dul ndam dong la ñu mën a xaar ci ñoom ñu am ko ci jongante boobu loolu ko nekk football moom lépp mën na nekk tout le temps surprise mën na am waaye ndam dong la ñuy séntu ci jongante boobu ndax ñaari équipe bi amul fenn fa xam ne tolloo nañ fa muy ci côté football ci côté papier yi Sénégal moo ko raw ci lépp. bañ nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne mooy classement FIFA Sénégal ku ne xam ne ni moom moo jiitu ci classement fii ci Afrique moom moo jël première ci mondial moo nekk ci 21e bi bu ñu xoolee ci nga xam ne mooy Guinée Bissau ci Afrique mi ngi ci 30e place bi ci classement FIFA moo jël 118e kon bu ñu xoolee ci loolu Sénégal ak Guinée Bissau am nañ sorante nañ lu bare ci wàllu classement FIFA. kon gis nañ ni côté boobu amul fenn foo xam ne Guinée daal dina fay jege waa Sénégal ba tey ci côté joueurs yi Guinée ba tey Sénégal moom moo ko fa raw fuuf sax ndax joueurs yi nga xam ne ñooy football Guinée nekkul ñoo xam ne xam nañ leen lool ci football mondial bi te joueurs yi nekk Sénégal nekk nañ joueurs yoo xam ne buñ fa saa yu ñuy tudd joueurs yi dàq football ci Afrique wala ci monde bi dinañ leen ci boole jël si ku si mel ne Sadio Mané Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Krépin Diatta ak ñeneen. kon foofu ba tey Sénégal moo ko fa raw ay joueuram bokk nañ ci joueurs yi nga xam ne dañ leen tudd bu baax a baax te Guinée Bissau nekkuñ seeni joueur kenn xamu leen noonu kon ba tey foofu noonu Sénégal moo ko fa jiitu kon mën na ni Sénégal mooy favori ci lépp Sénégal moo gën a jekk ci am ndam ci jogante boobu waaye li xew suba nag yàlla ko xam surprise mën na am ci jogante boobu waaye nekkul loo xam ne ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax. léegi nag bu ñu ñëwee ci côté suñu coach muy Aliou Cissé lan la ñu mën a xaar ci moom mu amal ko suba lu ñu mën a xaar ci moom du leen lu football bu rafet football bu jaar yoon teg classement boo xam ne dina mën a gagné équipe bu Guinée bi sans problème mais donte que nag match bi mën na métti parce que Afrique moom amul benn maw jongante boo xam ne dina yomb waaye Aliou Cissé ñi nga xaar ci moom mu indi football boo xam ne dina rafet lool donte que sénégalais yi ñi ngi ŋàññi naan amul système amul li nga xam ne mooy classement. waaye liste bi mu yor gis nañ ni war na cee mën a teg classement boo xam ne war na mën a gagné Guinée am ci ndam bu yomb pourquoi pas sax mu am score boo xam ne war nañ ko mën a dóor lu bare 4 wala 3 lépp mën na nekk ak listam bii nii waaye ñun suñu jàngat bu ñu xoolee liste bi fi nekk nii war na ci mën a am classement bu baax boo xam ne jàpp nañ ni war na ci mën a am ndam ci kanamu Guinée Bissau bu ñu xoolee ci côté camp yi. foofu yaakaar naa duñ ci am xel ñaar ni Edouard Mendy moo nar a tàmm te jongante bi suba yaakaar naa ñëpp dinañ ci d'accord ni Edouard Mendy moo war a tàmbali jongante suba bi incha allah ci côté axe bi mën nañ fa xaar ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ak Salif Sané ndax nekk nañ ñaar ñoo xam ne yàgg nañ fa taxaw miin nañ foofu noonu ñaar ñooñu ñu taxaw ci axe bi Kalidou Koulibaly ak Salif Sané ci milieu terrain bi mën nañoo xaar ki nga xam ne mooy Cheikhou Kouyaté mu football fi nga xam ne mooy 6 ndax Idrissa Gana Gueye du bokk ci jongante bi kon Cheikhou Kouyaté mën na ko fa wóotu donte nag gis nañ ni jamono ji yëpp fële accéléré football fële ca Crystal Palace dafa amal liggéey bu am solo kon mën nañoo xaar waaye absent bi nga xam ne Gana Gueye def na ko mën nañoo xaar Cheikhou Kouyaté ci 6 bi yeneen ñaari milieu terrain yu ko nar a ñëw pour mottali ko mën nañoo xaar Krépin Diatta
ak Pape Aliou Ndiaye. Gis nañ ni jour ñaar la ñoo xam ne ñi ngi ci forme jamono jii nii ñi ngi amal liggéey bu ama solo ak seen club mi Pape Aliou Ndiaye ak Krépin Diatta ci côté attaque bi. ci côté yi mën nañu xaar Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ci côté yi. ci côté pointe bi nag ñu am fa ñaar muy Habib Diallo ak Boulaye Dia. Gis nañ ni Boulaye Dia jamono ji mi ngi ci forme bu baax a baax ak clubam fii ci Strasbourg ndaxte dugal na lu toll ci 8 bi ci championnat bi nekk meilleur buteur Ligue 1 mu nekk loo xam ne du lu ndaw. ñu mën fa am tamit ba tey Habib Diallo mu départ suba ñu ñaan ñëpp mën nañoo départ suba ci jongante bi waaye ki ñu gën a am yaakaar daal mooy ki nga xam ne mooy Boulaye Dia mu tàmbali jongante boobu noonu. waaye daal ñi ngi xaar ki nga xam ne mooy Aliou Cissé mu indi football bu rafet ci jongante boobu noonu te classement boo xam ne dina dalal xelu sénégalais yëpp ci jongante boobu noonu ñu mën ci am ndam bu rafet te tamit mu dalal xelu sénégalais yi da gis nañ ni ginnaaw bi nga xamee ni amoon nañ défaite ci kanamu Maroc coow li bari woon na lool sénégalais yi doon ko ŋaaññi ci li nga xam ne noonu la yore équipe bi ak classement yi muy def ak système bi nga xam ne moom la Sénégal di footballé kon mën na ko fay ci jongante bii ni fexe ba am ci ndam bu rafet indi ci football bu rafet daal am nañ ci yaakaar bu baax a baax ni Sénégal dina ci génn ñaan yàlla tamit yàlla may ñu dem ci jongante boobu noonu ak ndam bu rafet te mu jig ñu. sama gars yi kon li la leen indiloon tey di am yaakaar ne bëgg ngeen ci bu baax Sénégal di waajal jonganteem suba incha allah war a ndox ci digganteem ak Guinée Bissau ñaan yàlla may ñu si ndam lu rafet incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax di la ñaan yéen ñu abonné gul ngeen abonné ci chaîne bi commentaire joxe seen xalaat ci jongante suba bi aimé vidéo yi tamit ngeen partagé ko ñi leen koy ñaan bu baax a baax ci lañ jox dig daje suba incha allah bu jongante bi jeexee ak ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.